taxaw Baboy la moom Balla nag bu leen fàtte ni bëre woon nañu 2010 ñoom ñaar mu am nu mu demee coow li bëre woon polémique bi bëre woon mais léegi moom Balla ay doomu ndey nañ keuse Serigne Touba moo leen boole wala ku leen boole Baboy dañ si jox ay leeral dañ koy nuyu rek moom Baboy bàyyi ko mu nuyu mbokk ak ami internet yi Baboy nuyu waaw maa ngi leen di nuyu maa ngi sant yàlla ak Serigne Touba di sant sama ñaari waajur di sant sama Serigne Mouhamadou Habib Mbacké waaw tey am nañ mbégte lool xam nga woote ñu wuyu si la dafa neex rawatina tey site yëpp ñu ñëw ngeen jàppale couvrir affaire bi pour lépp mu rafet te ñun amuñu kenn ku dul Xaadim Rasul kon dañuy ñaan rek lépp lu ñu liggéey fi la yàlla na Xaadim Rasul fay te di wax nit ñi nañu ñëw si jàmm am jàmm fekk fi xéwal waaw. Baboy balaa ñuy dugg si safar bi dañuy laaj si diggante yaak Balla Gaye lan moo tax mu melaan ni Sëñ Tuubaa naay taalibe Sëñ Tuubaa nam Sëñ Tuubaa fu njabootam nekk da koy dajale boole leen ñu ànd Sëñ Tuubaa moo nu boole rek waaw. daaw ñëwoon nañ fi gis la nga nekk si liggéey bi nekk si wàccaay bi ren tamit aussi ñu gisaat la est-ce que contexte yi doon daaw ak ren est-ce que dana wute waaw boo xoolee daaw ak ren sax wute na ren mbir mi gën na yokku xéwal gi gën na bëri gën nañ ko yaatal te ñu ngi ñaan yàlla ay déwén ñu ngi dem daal ba xamagun daal fu muy yem waaw. mu mel ne nag yi dañu yokk par rapport ak daaw waaw nag yokk nañ te yeneen sax a ngi ñëw si doole Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw tànk kanam la am gis nga àdduna loo liggéeyal suñu borom fay la ko ñun nag ay taalibe Sëñ Tuubaa nag man sama àdduna dara intéressé ma lu du Xaadim Rasul des sama àdduna dara fëkkul sama bët dara réyul sama bët xam nga lan fu mu toll lan laay ñëwee nit nga gën ma bëgg Sëriñ Tuubaa waaw loolu rek daal laa ñëwee mais di ñaanal leen ñëpp di ñaanal Sénégal tamit Covid bi dugg fii yàlla na génn ak jàmm ak salaam ak monde entier di ñaanal kilifa diine yëpp di wan ne fii safar gi amul tiijaan amul laayeen amul ñeseen ñëpp a fiy ñëw ndax ñëpp suñu borom rek moo leen tax a jóg waaw ñu bëgg nag ñu gën a defaraat këru diine yi ñu gën a bokk ndey gën a bokk baay ndax loolu dafa rafet tey boo xoolee tiijaan yi bu ñu xewlee wala ñeseen wala laayeen waa murit yi dem laayeen dem ñeseen dem murit yi bu ñu xewlee ñëpp dem loolu mooy Sénégal li maam Abdou doon wax da baax Malick yàlla na suñu borom yokk leeram tàppe leen xol yi te it nañu yénente jàmm bàyyi soxor yow li nga am balaa ngaa judd suñu borom def na ko ci yow man li ma war a am balaa maa judd suñu borom def na kon boog boo soxoree da ngay sonal sa bopp rek Sénégal na raxasaat xol yi bokk ndey bokk baay yéenente jàmm te Sénégal jàmm rek a fi am na fu Xaadim Rasul ne jàmm doo nga fi am waaw. Baboy ñu gis ni ren coronavirus am na si dëkk bi ñëpp naan màggal bi nu mu waree demee daaw est-ce que mën na ko demee ren en tant que yow mbër en tant que citoyen ana tey ban jàngat ngay wax si loolu. en tant que as ndongo Sëñ Tuubaa man dama mës a gëm ni màggal Sëñ Tuubaa gi day am ndax xam naa Xaadim Rasul lu mu liggéeyal suñu borom bésam dara mënu koo fonk waaw man dama mës a gëm ni am na te da ngeen xam ne yéen tamit Touba du dëkk bu ndaw dëkk bu mag la ña fa ne ay kilifa nañu kenn gënu leen civilisé kenn gënu leen xam àdduna kenn gënu leen a bëgg lu baax yow kay boo nee Touba bëgg lu baax fa la yem xam nga ni lépp lu ca war danañ ko def danañ ko organiser ndaxte xalifa général kulli murid ñu ngi koy ñaanal yàlla na suñu borom yokk leeram ndax xam nga ni la mu wax porte parole sëñ Bass Abdou Khadar ak ña fa ne ñëpp comité rural beeg ñëpp xam nga ni danañ fa taxaw maire beeg ñëpp danañ fa taxaw def fa lu jaar yoon def lu rafet li nga xam ne dina bett doomu aadama yi. sëñ Tuubaa bésam day rafet bésam dara du si dàkk. sëñ bi joxe na ay sart joxe na ndigal pour képp ki nga xamante ni da ngay ñëw da nga respecté mesures yi nga xamante ni moom nañ la wax tey boo amante message ba ngay lancé par rapport ak loolu lu mu war a doon. mais loolu mooy yoon sax waaye ku amul kilifa amoo dara ñun nag duñu am kilifa te lu sëñ bi wax loolu nañuy def mesure yenu wax foofu nañuy def foofu nañuy def ca dëkk ba waaw loolu moo fa am te maa ngi ñaan nag képp kuy dem nga dégg li xalif général kulli murit wax nañ ko dégg ànd ak dal ànd ak teey ndax sëñ Tuubaa ay mbiram du parax ndax ba muy wuti jàkkaarloo na ak ay noonam gañe leen ba pare jéggal leen kon kooku xam nga ne kuy ñëw ci bésam da nga war a civilisé sañse dal bernde nekk si jàmm tey ree te xam ne ñun murid suñu xol dafa war di yaa rek ñuy kontaan ndax sëñ Bamba jàmm la ñuy defal. waaw suñu xol dafa war di yaa di ko ñuy kontaan en ban looy tàggatoo. waaw li may tàggatoo daal mooy maa ngi leen di ñaanal Sénégal di ñaanal xalifa yi nekk Sénégal gépp yàlla na leen defal jàmm di ñaanal Omar Sakho di ñaanal képp kuy mbër di ñaanal Sénégal gépp yàlla na fi yàlla def jàmm ci barke Xaadim Rasul